dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéenekaay xëy doo tàmbale ko Les Échos yéenekaay dikkaat na CRD préparatoire màggalug Touba édition 2023 Touba moo ngay sàkku nag ab discrimination positive maanaam nag ñu fexe bu am lu ne jagle naka ci li nga xamante ni si moo di yorin réew mi l'état teb na débat bi ci ni ñeel nag wàllum fayum ndox mi Serigne Bass Abdoul Khadir moo ngay défendre nag spécificité bi nga xamante ni si moom la Touba am waaye itam di avertir ci prochain régime bi nga xamante ni moo nar a ñëw Antoine Diome nee na tôt ou tard balaa yàgg dara wàllum fayum ndox ak facture yi foofee dan Touba moom danañ ko teg ci table waxtaane ko ñu waxtaane leneen ci yéenekaay bi di Les Échos moo di révélation yi nga xamante ni si maître Juan Branco ak Ciré Clédor Ly danañ koo def la ñu xam ne rek moo di Sonko si jamono ji moom la koy souffrir rek moo di insuffisance rénale o jàmm di Juan Branco nee na nag dafay souffrir ak li nga xamante ni moo di jàngoro insuffisance rénale loolee la ko waral moo di grève de la faim bi nga xamante ni Ousmane Sonko moom la nekkee Sonko nag si jamono ji la mu def rek moo di hypoglycémie nag ba dal dee piqué ab crise yéenekaay bi mu ngi nettali ci biir yéenekaay bi njëkkam nag maître Ciré Clédor Ly di ko feelu naan nag ñàkkum lekk gi ak ñàkkum naan yi moo tax rek mu dal dee am li nga xamante ni si moo di insuffisance rénale ci jamono joojee nag mbir maa ngay tàmbalee métti nag ab hypoglycémie nag boo xamante ni si jet boobee di grève de la faim di Ousmane Sonko di def nag moo ko dal dee waral Sonko nag moo ngi sàkku ci képp koo xamante ni si yaa ngi def grève de la faim nga dal di koy arrêté moom Ousmane Sonko moo ni wax Yewwi Askan Wi jamono joojee moom ñoo ngay sàkku ci Ousmane Sonko mu dal di arrêté grève de la faim boobu mu nag dee nekk ndax dañ koo soxla te loolu nag mun na alendantir li nga xamante ni si moo di wérgu yaramam ci boobee jamono nag présidentielle ñuy waajal nag PS jamono ji nag léegi mu tas Alimane Abdoulaye Wilane ñoom nag tàqalikoo na ak ki nga xamante ni si moo di Aminata Mbengue Ndiaye ca PS jamono ji nag gaaña waxatuñu benn kaddu gi kay yéenekaay bi di Sud Quotidien moo ngi koy xëy di addu nee na ñàkkum fay amande ak laata présidentielle Karim ak Khalifa Sall bu nekk nag ñu ngi si sursis yi seen nataal nag xëy fës ñu mel nag ñu sëngéem Khalifa Sall di gàññi Karim Wade di wokk ndelam li nag yéenekaay bi di leneen di kat li nga xamante ni si moo di ca Touba ak recensement bi mu ngi ci nag fintoon yi si xol yi ndax jàpp nañ ne fintoon yi Touba la fay yeewu ci doomu aadama toll na ci 2 millions fintoon yi nag dañ leen a war a cëral loo xamante ni bokkut ak lañ leen doon cëralee bu njëkk l'état de santé Sonko nag fintoon yi tiitlu na fukki fan ak grève boo xamante ni si moom amal na ko yéenekaay bi ne Sonko nag mu ngi am jàngoro joo xamante ni si mu ngi tàmbalee di ko dal yéenekaay bi ne mu ngi koy wax nag ne insuffisance rénale bu moytuwul nag dina ko sonal ndax yéenekaay bi ne Ousmane Sonko toog na ay fan yoo xamante ni si lekkul naanul ñu wax ci leneen enquête yéenekaay di kat ci candidat Benno Bokk Yaakaar ak jëw kas-kas bi nga xamante ni Macky Sall moom la nekkee fi ñu toll nag Macky Sall mu ngi xëy ni mii ni di teg ak ka tegi te waxagul kenn koo xamante ni si moo nar a jiite coalition Benno Bokk Yaakaar boobee ci boobee jamono nag ki nga xamante ni moo nar a jiite PDS nag di Karim Wade un retour sans question limite ak avantage yi nga xamante ni si moo waral rek ñu écarté woon ko foofee nag ca diwaanu Qatar ci jamono jooje nag candidat Benno Bokk Yaakaar intense tractation nag fi ñu toll nii ñoo ngi làmb fu ne Juan Branco avocat wu Sonko nee na Sonko nag mu ngay souffrir li nga xamante ni si moo di insuffisance rénale Pape Alé Niang moom fi ñu toll nii am na bàyyi ndëgg na ko ndax bàyyi dañ ko mu ñibbi këram te mooy quotidien maa leen di wax nag Juan Branco gannaaw bañ ko ñu dàqee ca Dakar yóbbu ko ca France ba mu yëgee toogul sax nag dafa woote conférence de presse moo ngay nettali la mu gis la mu dégg ci réewum Sénégal moom nag jàpp na fi ñu toll nii Ousmane Sonko la muy souffrir rek moo di insuffisance rénale mooy itam moo ngay décrire condition yu métti bi nga xamante ni si moom la prison yi nekkee ci biir kaso gi ñu wax ci leneen te Tribune yéenekaay ne Sénégal bokk na ci ñetti pays africains yi nga xamante ni essence bi fi la gën a seere ndax Sénégal naka litre essence nag daanaka booy xool ñaar téeméer lay jar te booy xool naka ci àdduna wërngal këpp naka loolee moom amul fenn Sénégal kay ngi noonu rek leneen la ñu war a waxtaane source a moo ngi ñu koy nettali nee na justice niki démb defatina jaloore ci rangu Pastef yi ndax lu tolloo ko 61 patriotes yoo xamante niki démb neen leen ràpp ci kaso gi ci yàlla ñu ne déete waaye libération yéenekaay ne gannaaw bañ leen interpellé ci rangu Pastef yëmbal sud nag juge bi décerné na 9 mandats de dépôt docteur Seydou Diallo ak 8 yoo xamante ni si ay naataangoom lañu niki démb nag neen leen ñu xus naka ci kaso gi loowu ñaari ñoo xamante ni si placé na leen sous contrôle judiciaire yéenekaay bi naka libération moo ñu ko yeggee le quotidien moom suliwaat na leneen moo di Adji Sarr introuvable pendant plusieurs heures maanaam kenn gisul ko kenn xamul fi mu nekk nag laqatu dëgg la def ci quotidien suliwaat leneen ñoo ko déggandoo jàngeen jox ba ëllëg